asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen baalu àq di ko sàkku ci yéen di gën a feddle suñu kóllëre ak suñu joxet ci yéen rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel te abonné ci chaîne bi te di tasaare vidéo yi comme niñ leen koy defalee bis bët bu set bu ñu ko jot gi may rek incha allah ñu jàngat ak yéen ay gént, ndax dafa doon loo xam ne nit ki da koy jokkoo borom bi subhaanahu wa taala wala mu jokkoo kook alam bi ko wër wala bokk mu jokkoo kook ñi nga xam ne ñoo nekk barsàq te mel na ni yoon woowu rek lañ dese suñ digg ak ñoom, wala sax mu jokkoo kook jinne yi wala seytaane yi wala rab yi wala dëmm yi. kon muy loo xam ne lu ñu war a jàngat xam ko ku ci ne am ci ab yóbbal donte mën a suta xam lépp, waaye mu bari loo xam ne boo ko géntatee rek da nga xam gént gi li ci gën a bari fan la jëm. loolu nag mu ñu yóbboo tey ci ñu ñëw dikk ak yéen ci gént ay xeer, wala di ko tudde ay jàmbaraay, mooy xeer yi ndaw yi ñuy sànni. gént di ko dajale nag ay dajale ay xeer yu sew nii, ñaari wërsëg la, moo xam danga koy dajale ci saako wala nga gis jali xeer yi ndaw yooyu jàmbaraay nga moom ko. loolu ñaare dana tekki wërsëg, moo xam xeer yi nu mën a doon, xeeri carrière yi ndaw yi wala xeeri béton yooyu. ñaare bu fekkee da nga gént di ko dajale, loolu alal la, wërsëg la. wala nga gént ñu sotti la ko, ba tey loolu wërsëg la, mën naa nekk bagage ak xeet yu demee noonu. ba tey ñaare bu fekkee koo xam ne day listixaar tukki nag, mu gént di jaar ci yoon woo xam ne ay xeer yu sew ci nekk di ko jam, maanaam yoon wi muy jaar ay xeer la yoo xam ne yu sew di ko jam, rawatina mu def tànk neen da ca jaar noonu di yëg mettit wi. loolu ñaare yoonu la woo xam ne bu ca demee dana ci am coono. yoon la woo xam ne yoon wu muy am coono la, yoonu na ci bàyyi xelam bu baax te waajat ko. ba tey bu fekkoon ne koo xam ne doon listixaar, ba tey lu mel ni ab sëy wala xeet yu demee noonu, dugg ci aw yoon woo xam ne, wala mu dugg ci néeg boo xam ne dafa am ay xeer yu sew yu ci nekk yu koy jam, muy jàmbaraay yu koy jam. loolu it maanaam sëy bu am coono lay doon, sëy bu am coono lay doon, moo xam ci ku góor ki la, moo xam ci ku jigéen ki la. ndax waxoon naa leen ne ñaare gént dugg ci néeg dana tekki lu bari sëy. néeg nag buñ ko waxee sàkket ca la bokk, ndax bu njëkkoon ci ay sàkket lañ dëkk. moo tax ñaare bu fekkoon ne da nga doon listixaar soxna nii gis sàkket mu taxaw, loolu dana tekki ak defaru. waaye bu fekkee da nga dugg ci biir nag gis ca di jaar ci kaw ay jàmbaraay yoo xam ne dalay jam ngay yëg métti bi, loolu ñaare sëy la boo xam ne boo ci duggee dana tekki ñaare naqar wala fitna. ba tey bokk na ci li nit ñi di faral di laaj, dama gént ñu may sànni xeer, wala dama gént ñuy sànnante ay xeer maag nit. gént ñu lay sànni xeer nag, loolu benn ay wax yuñ lay wax la, lu mel ne xeeti cat. ba tey lu mel ne saytaane di koy wax, nitu guddi dana koy faral di ko def, di ko yable. maanaam ngay gént ngay daw ñu lay sànni xeer pour bëgg laa jam. loolu it saytaane dana koy def, ñu koy wax nitu guddi. amaa nag bu fekkee dafa nekk xeer wu rëy woo xam ne bu dalee sa kaw nga gaañu, nga moytu ko, loolu dana tekk ak mucc. waaye bu fekkoon da nga gént lu mel ni montagne dal sa kaw, loolu musiba mu mag wala coono bu rëy dana la dikkal. ba tey gént di sànnante ay xeer ak aw nit, loolu dana tekki coow ak jokkalante ci wàllu coow.
waaw day tekki daal ay wax masalan ni ma la ko mën a gisee ba tey mën naa tekki ci nit koo xam ne nit ku am cat waaw nit koo xam ne nit ñi liñ koy tudd dafa bari. ba tey bokk na ci yow sa jëmmi bopp ngay jàpp nit di ko sànni xeer loolu wax ju ñaaw loo koy wax la wala koy catu la loolu nang ci dële siwaat sa xel lu baree bare ñaari moom it gënul. ba tey lu mel ni comme sànni jamra ñu koy def nii loolu dana tekki ak njéggal ci ki koy def gént di dem Màkka di sànni jamra ca barab yi ñuy sànnee jamra bu njëkk bi wala bu ñaareel bi ak xel yu deme noonu loolu xam nga ne saytaane lañuy misaal foofa loole mën naa tekki ak njéggal ci yow ak njéggal ci bàkkaar ci yow mën naa tekki it saytaane bu lay sori loolu dana koy tekki. ba tey bu fekkee da nga gént xeer dal sam nopp loolu xibaaru naqar booy dégg la moo xam noppam ndeyjoor bi la moo xam noppam càmmoñ bi la waaye daal gént nga aw xeer dal ci sam nopp loolu dégg-dégg naqar la wala xibaar buñ lay jox boo xam ne naqar lay doon nga bàyyi ci sab xel bu baax a baax. ba tey masalan bu fekkoon ne da nga gént di lekk ay xeer loolu it ñaare dana tekki wërsëg goo xam ne bala nga cee jot sonn lool gént di lekk ay xeer dana koy misaale waaw loolu mel noonu dana koy misaale. ama jëmme nag bu fekkee da nga gént asamaan si lu mel ne muy taw ay xeer ay jàmbaraay loolu musiba muy wàcce la wala fitna juy wàcc ca barab ba rawatina muy dal nit ñi di daw loolu moom xeeti jox la xeeti fitna la nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. kon mbokk yi loolu lañ indiloon ci gént jàmbaraay muy xeer moo xam xeeru carrière la wala xeer bu weex bi wala yeneen xeer rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.